بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu nuyu mbokk jullit yëpp rawatina suñ mbokki taalibe yi di ziyaara ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen baal tey ñaan yàlla nu suñu borom boole jégal di xamle ne waxtaan yi dañ koy bëgg a jëmale ci Sëriñ Tuuba ak tasawuf waaw maanaam Sëriñ Tuuba ak tasawuf maanaam tasawuf ci niñ gis ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa jàppe tasawuf bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale te it moom la daan dund ndax bi mu jàngale mooy bi mu dund rek mooy lan ñu xam ne kon lépp lu ñuy wax fii rek ci buntu boobu la ci loo xam ne daal jàpp nañ ne ci tasawufu Sëriñ Tuubaa la bokk ndax tasawuf day loo xam ne cosaan li moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge cosaan la moom wuute mënu cee am te mooy nekk loo xamee ne day defar ruux di rafetal ay jëf ñu koy tuddee ihsaan loolu moom wuute amu ci te mooy de ngay jaamu yàlla ba mel na yaa ngi koy gis boo munta àgg foofu nag nga góorgóorlu ba saa nga àgg ci maqaamul muraqaba te mooy di bàyyi xel yàlla lu bari te moo di ne di bàyyi xel ne mi ngi lay gis loolu moom wuute mënu ci am waaye nag yenn masail yu sew yi yooyu la wuute di faral di am ñii dugal ko ci ñii dugaluñ ko ci am ñoo xam ne ñoom dañ ko ciy dugal ci réer wala ci topp bakkan waaw am yoo xam nag ci la bokk waaye am ñu ko ci bëgg a génne ngir ak réer wala ñu bëgg ko cee génne ngir topp bakkan waaw yooyu yëpp lañ bëgg a tas nag insha allahu taala léegi nag yooyu nga xamee ne xëy na ak wuute da ci am donte wuute ga sax ka ca wuute léeg-léeg ci bakkan rek la koy teg waaye tegu ko ci ak ñàkk xam wala sax xëy na wuute da cee am te ka ci wuuteeg ñun teg na ko ci fu wér yooyu yëpp ñun dañuy xool ba ca Sëriñ Tuubaa jël bu dee loo xam ne amul wuute moom leer na bu dee loo xam ne loo am wuute la ci tasawuf comme ni ma ko waxee bañ gis ne moom la Sëriñ Tuubaa jël boobu la ñuy jël bu dee loo xam ne gisuñ benn bu ci maanaam te loolu sax daanaka du am maanaam comme masala wala wax joo xam ne ci tasawuf la aju gisuma Sëriñ Tuubaa yaxal ci dara wala awma ci benn xissa bu wér bu jóge ci moom boo xamee ne wax na ko wala mu jëf ko dañuy xool rek li gën a méngoo ak ay waxam ak ay jëfam ca mbir mooma waaw la ca gën a méngoo ak mbiram waaw te loolu yaakaar naa du bari moom waaw néewaana yi ñuy soxla tam aji tasawuf lu may ne wax na ci fi mu toll nii sax teewlooguma ci benn boo xamee ne gis naa ne nit la mu soxlawu ci tasawuf boo xamee ne xawma ci dara lum ci wax wala lum ci bind wala lum ci jëf wax dëgg yàlla fi mu toll nii teewlu ma ko kon mooy wane loolu néew ma amut waaye xam naa lu néew lay doon dama ne nag buñ demoon ba gis ko bu baax dañuy xool rek loola lam gën a méngool ci ay waxi sëñ bi ak ci ay jëfam bu ko defee ñu àtte ko ca loola ne jàpp nañ ne daal bu sëñ bi bu ci doon wax nii la ciy waxee waaye balaa ñu ciy soobu kon dañuy wax lan mooy tasawuf jéem a leeral dara ci ay ponkam ak ay xaajam ñu wax ne tasawuf mooy nit ki di jaamu yàlla jaamu yàlla nag bu ñu ko waxee mooy nit ki
di jëf ay jëf moo xam jëfi xel la wala jëfi xol wala jëfi yaram yi jëf yooyu mu di ko def ngir toroxlul ak sopp kam koy defal te it maanaam nekkul ne da koo defal ngir kaneen waaye ngir jëmmi kooka nga xam ca foofa lay am waaw nga xam ne nekkul ne dafa am kaneen wala laneen lu muy dabu ca kooka waaye jëmmi kooka rek la loolu moo di ak jaamu kon ci ngay xamee loolu yàlla rek moo ko yeyoo moom lañ ko war a defal waaye ku dul moom muy yonent muy waliyu lañ koy defal donte mën naa ànd ak sopp ak toroxlu loola du ak jaamu ndax defaloo ko li daati yi da nga koy defal ngir jëmmi yàlla ji ngay yaakaar ci moom ngir ne da ngaa yaakaar ne loolu boo ko defalee da nga ci am ngërëmul yàlla waaw kon noonu la demee léegi jaamu googu nag nga xam ne leeral naa ne mooy loolu nit ki di ko defal yàlla mooy di ko def diggam ak yàlla saa su nekk mi ngi xool lépp loo xam na ne yàlla bëgg na ko mu di ko def waaye nag di ko defee ci anam goo xam ne day mel ne mi ngi jàkkaarloo ak moom ci anam goo xam ne day mel ne mi ngi jàkkaarloo ak moom waaw nga xam ne moom la ñuy tudde maqaamul iyaani wa shuhud nga xam ne du am benn saa lu dul rek mi ngi teewlu xéewali yàlla yi ak i mayam ak sekk rek ay jëfam saa su nekk mi ngi xalaat ci nguurug suñ borom gi loolu tax mu ne mu ba mel ne yaa ngi koy gis kooku du bàyyi dara benn seconde du ko rëcc lu may ne am na ca tuyaaba mi ngi mel ne koo xam ne dangaa teew ci kanamu yàlla yàlla di la baleloo fenn du am fenn fooy bàyyi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom nii di def li ngay def na nga koy rafetale ngay jaamu yàlla di jaamu yàlla ba àgg foofu loolu mooy ihsaan wala boog nga wax ne mooy xaaj bu njëkk bi ci al ihsaan bu ko defee xaaj bu ñaareel bi mooy nit ki di bàyyi xel ne yàlla nga koy gis nga xam ne loolu dana moo koy not mooy ëpp ci ay xaalam muy bàyyi xel ne yàlla nga koy gis yàlla nga koy dégg muy wattandiku ay tereem loolu la ñuy tuddee maqaamul muraqaba nga xam ne bu njëkk bi moom day gën a jëm ci farlu ci def li yàlla bëgg moo xam lum waral la wala lum sopp xaaj bu ñaareel bi nag day gën a farlu ci wattandiku li yàlla tere waaw wattandiku loo xam ne daal day sabab merum yàlla te mooy yim araamal ak yim sib gu tar nga xam ne kon xaaj bu njëkk bi moo gën a foor ndax kooku day mel ne moom xalaatatu sax def lu yàlla araamal li muy wax kay mooy nan lay fexe ba yi yàlla bëgg mu di ci bay waaram ba di ci def ba àgg ci fa mu bëgg a àgg dégg nga loolu mooy maqaamul iyaan wa shuhud boobu moo gën a foor nii ma ko waxee nag noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale woon jibril bi mu ko laajee ne ko lan mooy ihsaan dane ko an taabud allaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak loolu tax sëñ bi loolu rek la way ci tazawudu sigaar wax ne ihsaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahu al arwaax wal abdaanu an tacbudu allaha ka annakum maa tarawnahu fattabicu maa sharaca in lam takunu qad raaytumuuhu fa huwa yara alkulla faraaqibuuhu boo seetloo li ma wax noonu ne bu njëkk bi muy maqaamul iyaan wa shuhud day gën a jëm ci def ndigal yàlla yi sëñ bi junj na ko ci bayit woowu ndax dafa xam ne fattabicu maa sharaca gannaaw bi mu waxee ne maqaam bu njëkk bi mu tuddee maqaam la iyaan wa shuhud da ko tëje loolu dégg nga ka annakum maa tarawnahu fattabicu maa sharaca dégg nga topp lim yoonal mooy di def lim bëgg moo xam lim waral la wala lim sopp maqaam bu mujj bi nag mooy ngay bàyyi xel ne mi ngi léegi saasu ne ñu koy tuddee maqaamul muraqaba loolu itam junj na ko gis nga loo tax dafa daane la bayit woowu ne
faraqibuhu in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu. kon loolu mooy tasawuf. waaye balaa ñuy xuus ci biir am na lu ñu bëgg a leeral muy lan moo tax mu mel ne tasawuf dafa am ñuñ ko jagleel ci jullit ñi, dafa am ñuñ ko jagleel ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne buñ nee tasawuf rek xel day dem ci ñoom, buñ nee suufi yi xel dem ci ñoom. te nii ñu ko waxee ñun wane ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, te it wane ne ci xaaji lislaam la bokk, ci xaaji diine ji la bokk. loolu moom liñ ciy déggee mooy dafa war a nekk loo xam ne ñëpp ko bokk. lan moo tax nag mu am mel ne dafa am ab kuréel buñ koy jagleel ci jullit ñi, loolu laa bëgg a leeral. loolu li ko waral mooy kay tasawuf ñëpp ko bokk, waaye dafa am ñu ci am ak jagle, ñu ci am ak ràññiku, ñoo xamee ne xëy na niñ ciy xuuse ak fañ ca àgg ñu dul ñoom àgguñ fa ci xeet yi. doonte ñu dul ñoom ñooñu mën nañ leen a rawawaat ci geneen wet, waaye wet gii moom muy maqaamul ihsaan, wàllu toppatoo ruux ak fonk yi setal jëf ak yi musle ci njistal, yooyu moom macha allah fiñ ci àgg ñoom kuréel boobu kudul ñoom àggu fa. loolu moo waral ñu jagleel leen ko. waaw ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo mën a am genn mat gi, muy ñetti xaaj yooyu di xaaji lislaam, muy tawxid ak fiq ak tasawuf. bu ci nekk mu àgg ci algaayatul ulya, loolu moom rek a ko man. maanaam boole ñett yëpp benn bu ci nekk nga àgg ci dayo ba. kulul moom nag li ngay man moo di benn bu ci nekk nga xam ci dara, wala boog nga jël benn gën caa xuus, waaye benn bu ci nekk moom nga àggandoo ci fenn. xudra boobu day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla jagleel. moo tax da ngay gis boroom xam-xam yi ñoom ñëpp ku ci nekk da nga dajale ñetti xaaji diine yooyu yëpp, da nga dajale tawxid ak fiq ak tasawuf, waaye day am ci boo gën a ràññiku ba buñ la tuddee rek xel ci booba lay dem, waaye du dem ci yeneen ñaari xaaji ci des. ci misaal Abul Hasan al Ashari buñ ko tuddee sa xel ci tawxid rek lay dem, waaye du dem ci fiq ak tasawuf, ndax moom dafa gën a spécialiste ci tawxid. ba tey al imam Malik buñ ko tuddee sa xel du dem ci tawxid, sa xel du dem ci tasawuf, sa xel du dem ci lu dul fiq, ndax moom ni mu géejoo ci fiq géejoo ko ci tawxid ak tasawuf. ba tey al Junaydi ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak ñu mel noonu buñ leen tuddee sa xel du dem ci tawxid, sa xel du dem ci fiq, du dem ci lu dul tasawuf. li ko waral mooy ni mu xuuse ci tasawuf xuusewu ko ci ñaari fànn yooyu. waaw faaw dana am bu ci gën a ràññi ko ci moom daal. loolu moo tax, ndax ni ma ko waxee loolu moo tax nag ñoom ñi ci gën a ràññi ko ñu wutal leen tur ngir ràññee leen ak ñu dul ñoom, tuddi leen as-suufiya wala al mutasawifa. lu tax ñu tudde leen ko nag loolu bari na ay coow lool, waaye daanaka jërut xuus ndax bariwul njariñ. mën nañoo wax ne rek ne yenu na maanaa daal ñu jublu ci ahlu suffa, mooy saxaaba yooyu nga xamee ne dañoo nekkoon ñu néew doole waaye gënoon fonk jaamu yàlla yi aju ci wàllu ruux, muy tudd yàlla ak ñaan ak yu mel noonu. boo xoolee mbiri suufiye yi dafa xaw a gën a nuroo ak mbiri ñooña. mën naa nekk ne li tax ñu tudde leen al mutasawifa moo di ne dañoo gën a nuroo, dañoo xaw a nuroo ak ahlu suffa. wala bokk déedéet mi ngi li ci ëpp ci suufi yi suuf la ñuy sol, muy deri xare yeeg yooyu moom lañ daan sol. dégg nga wa hakaza yére yi ñu daan sol day nekk yére yoo xam ne ci ay deri xar lañ ko defaree ak yooyu. kon mi ngi noonu. moom tasawuf nag ni ma ko waxee kon ñaari xaaj yooyu la. bu ci nekk nag nekk lu xóot loo xamee ne ay buntu yaatoo yaatu da cay nekk. waaw yoo xamee ne dañ ko cay mën a jële benn bu ci nekk nag ñu bëgg koo jël par ndànk-ndànk di ci xuus di ci yaatal
par benn benn insha allahu taala. comme niñ ko xamee war nañoo xam kon nit ki bëgg a dund tasawuf lan la war a njëkke ñu wax ne maanaa ki nga xam dafa bëgg a soobu nekk suufi di dund suufi yi li mu war a njëkke mooy am tawxiid ju wér. waaw fexe ba am gëm gu ma sëkk ci ni mu ko ware, gëm yàlla ci ni mu ware. loolu nag ku ci bëgg ak yaatal bu demee ci téere yi Sëñ Tuubaa yi lu mel ne tasawudu sixaar tasawudu shubaan yooyu bu jàngee na sa Sëñ Tuubaa jàngalee ni ñuy gëmee yàlla tam dégg ko dëgg-dëgg dégg xam sew-sew yi ca nekk ak yépp kooku mën nañoo wax ne ak gëmam mat na sëkk. waaye nag bu ci boole woon mawaahibul quddus day gën a mat rek ndax moom da ci yokk leeral la benn bu ci nekk fañ ko teg buñ ne laa lii nangam la loolu nag fii lañ ko teg, lii nangam la lii fii lañ ko teg. loo tax bu ko ca boolee day gën a mat waaye bu ko ca boole wutoon itam waaye te gëm ko noonu rek noonu ñu ko leeralee ci tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan dana doy sëkk. dégg nga loolu nag li ma wax noonu daan ne ki bëgg yàlla bëgg a sóobu yoonu ahlu tasawuf li mu war a jiital mooy am tawxiid ju wér. Sëñ Tuubaa wax na ko moom moo wax ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. maanaam ki nga xam ne dafa bëgg yàlla dafa bëgg a sóobu ngirum waa tasawuf yi ko war la ci jiitu mooy mu am yóbbal bu doy sëkk ci tawxiid ci wéetal yàlla. waaw mooy bopp bi kon nañ koy gën a bàyyi xel te gën cee farlu bañ a bokkaale yàlla ak dara te gëm ko ci meloom yu mat ya. ba tey gis naa itam ci tontom yooyu nekk ci majmuwa bu mag boobu mu wax ci ne jamono jii li nit ki war a gën a xëntewoo moo di ne dëkkal tawxiid ci xol yi, maanaam jéem a dëkkal fexe ba tawxiid nit ñi wéetal yàlla dëgg-dëgg wéetal. nee na jamono bi képp kuy def lu baax képp kuy gindi nit ñi moom la war a gën a def yitteem kon loolu nañ ko jiital. bu ko defee nag suñ noppee teg ci tuub gu sell. waaw bu ko defee noonu ma ko waxee tawxiid moom xëy na day lu yaatu loo xam ne su ma ko bëggoon a daal di dugal ci waxtaan wi day mujj xaw a mel ne lu xaw a soppi dara ci programme bi. moo tax comme noonu rek ma ko waxee téere yooyu daal ku ca delluwaat noonu ko sëñ bi jàngalee danga ci am dëgg-dëggi tawxiid incha allahu taala. waaye tuub nag moom ku nekk xam na ne ci bokk na ci masala yi ràññu ko lool ci tasawuf ci maqaamaatul yaqin ak tisa ci la bokk mooy juróom-ñeenti maqaamaatul yaqin yooyu ci la bokk. tuub moom dinañ ci dikk incha allahu taala ci yaatal ci suñ waxtaan wii di ñëw dinañ ko yaatal lool ak xaaj yi nga xam ne sëñ bi def na ko xaaj yi nga xam ne sëñ bi gis na ne moom mooy xaaji tuub ak yu ci aju incha allahu taala. kon yàlla na suñu borom defal tawfiq te defal ñu dégg ak topp. walhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai wa sayyidi almursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa tabibi qulubina wa ajsamina wa arwahina sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin.
amma baadu